asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi lay nuyu di leen ziar li ñëw tey rek si mbir mu am solo boo xam ne day dox si wàllu ndomba tànk day dox si wàllu yëkkatiku day dox itam si wàllu tawféex ak taysiir ak wërsëg ak lépp loo munti yëngu si àddina ñi nga xam ne dañuy yëngutu si wàllu nguur ñi nga xam ne dañuy bëgg di am ay ndomba tànk yu kawe ñi nga xam ne dañuy bëgg fuñ toll wax ñu leen di dégg ñi nga xam ne itam dañuy mucc si yenn complot yi ak yenn pexe yi nga xam ne noonu ñu ngi koy def pour di leen yàqal seen mbiru avenir kon tey mbir moom laa ñëw tey indi incha allah pour indil leen ko ak képp koo xam ne lépp loo mënti dox moo xam da ngay nekk si wàllu musique moo xam da ngay nekk si wàllu politique moo xam da ngaa yor say mbiru bopp di ko doxal maa ngi lay diggal nga def lii kenn du ko def di am tànki ginnaaw mukk tànki kanam rek nga am te fépp foo nekk itam da nga bokk si nit ñi si gën a ràññeeku te itam da nga nekk sa kaw a kaw incha allahu rabbi ñi nga xam ne nag dañuy bëgg di seetlu seen ay mbir moo xam def istixaara seetlu seen mbir seen jëmu bopp wala seetlu itam seen mbir si wàllu diggante incha allah bi ngeen ma defee signe si numéro boobu nekk si écran bi ngir yónnee ma message whatsapp bu ngeen ma woowee jotalee ma la mi ngeen ma bàyyi message si whatsapp bi ndaxte ñaareel mu ngeen ma woo fekk du ngeen ma jot tey incha allahu rabbi secret boobu laa leen di jox kon si leen di dugg si secret bi incha allah di leen wax rek képp koo xam ne gis nga vidéo bi maa ngi lay ñaan nga partagé ko nga dimbale si ñeneen ñi nga xam ne wax dëgg ñu ngi dem fu ne te ñaareel seen bëgg-bëgg du faral di sotti kon lii maa ngi koy dégg bépp doomu aadama mu def ko incha allah li ngeen di bind mooy lii nekk seen écran ni nga ko gisee nii ngeen koy bindee fi numéro whatsapp bi nekk noonu wala fi nga xam ne daanaka si suuf la dafa xaw a nëbbu foofu noonu mooy aaye bu ne si kaw rek li ngeen gis si kaw noonu mu ne bind si suuf si yeneen côté yi war a fànn ma kanaan leen moom moo fa nekk dégg nga kon incha allahu rabbi nii nga koy bindee ni xaatim bi ni nga ko gisee nii nga koy bindee da nga koy bind 90 fois soo ko bindee 90 fois ba pare nag da nga koy xooj bu la neexee mën nga ko bindee big fët wala nga bindee ko ak kii daa yi gars yi di defar dégg nga kon soo ko bindee ba muy 90 fois su ko defee su boobaa boo ko mënee bind bisu alxames wala bisu altine moo gën ñaari bis yooyu lañ ci gën a tànn ndaxte lii daanaka surtout mulku la yu ñu déchiffré kon soo ko bindee 90 fois da nga koy xooj comme ni ngeen ko gisee nii da ngeen koy xooj boo amee ndoxu taw moo gën soo amul ndoxu taw na nga ut ndoxu géej waaw su ko defee yow mi koy jëfandikoo lii mu nga ko jëfandikoo bu la neexee weer wala sax at waaw ndaxte bu la neexee mën nga ko xooj bu jeexee tam bu la neexee nga defaraat waaye da nga siy sangu sa boo xëyee bi jant bi di fenk nga siy sangu bu la neexee nag saa boo sangoo ba pare téye sa kurus nga wirda wa rafa'naahu makaanan aliyyan 1111 waaw 1111 wa rafa'naahu makaanan aliyyan su ko defee incha allah rabbi yow mi nga xam ne yaa ngi koy jëfandikoo yow boo bàyyi xel sa côté jëmm di bàyyi xel sa côté yaram da nga gis ne yaa ngi yëg ay yokkute fépp foo nekk ñuy tànn yow la ñuy tànn fépp foo nekk ñuy joxe ndogal yow la ñuy jiital te lépp la xëccoo itam yàlla dana si defal tawfeex lii moom lu wér a wér la ñi nga xam ne ay politiciens leen wala ay musiciens wala ñi nga xam ne dañuy nekk si affaire business wala affaire yii nii ñuy yëngatu yii nii bokk na si lii nii sëriñ yi di jox kon lii maa ngi koy déggal képp ku nekk mu def ko te itam bu ngeen mënee benn sortu mul ko ba mu jeex ngeen def ko téere itam takk ko mbir mu am solo la kon tey incha allah lii laa indi woon tey pour jëm ko séddoo yéen ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah yal na yàlla aar ñu sàmm ñu defal ñu tawfeex taysiir asalaamaaleykum wa